kon ma jox kàddu gi sëñ Bassirou Amar. ki nu xam daal nun te mu leer na ni xam nan ko am na lu nu xam ci moom ni xamuñu ko sax ndax sëñ Misbah moom nekkul ku ñuy xam ndax dafa nëbb boppam ba dem waaye ki nga xam ne si li nga xam ne daal xam nan ko ci ki nga xam ne si moo nu yar indi ñu ci jamono yar nu xamal nu li nu war a xam muy Cheikh Mouhamadul Misbah te leer na ma ni xamaluñu lu wuute ak njaarnde lim ñu xamal lépp mooy li sanc njaarnde rek ak li nga xam ne si mooy sababu njaarnde ab dëkk la boo xam ne si carte d'identité am la ca nekk mooy jaamu yàlla moo nekk ci carte d'identité njaarnde lan mooy santam sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy santu njaarnde lan mooy adresse am xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy adresse u njaarnde nun loolu la ñu xam ndax loolu la ñu sëñ Misbah jàngal moom nag mën nañoo wax ci moom tuuti lu ñu xam ci moom nekkul ku ñuy xam ñu Cheikh Mouhamadul Misbah yal na yàlla dolli ay leeram bu baax wajal jamii al ulama aamilin wajal jamii al aamilina muxlisin maanaam loolu mooy sëñ Misbah xam-xam ba dafa bari woon lool tam ko doon jëfe waaye ci jëfin wa it mu doon jëfin wu sell jëfin bu nga xam ne si da ko doon teg ci sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Cheikh Mouhamadul Misbah waaye tamit ku amoon fit la ci digganteem ak boromam ak lépp lu muy jël di ko def di ko dogal ngir jëmmi suñu borom ji rek la cay xool ndax lépp lu mu gis yàlla rek moom amatu ci lu mu cay ragal te nekkoon na it ku nga xam ne amul woon kersa ci wax doomu aadama li nga xam ne moom la suñu borom wax waaye ku amoon ful la it ci wan ginnaaw lépp lu nga xam ne yàlla daf ko woon ginnaaw yonante bu wan ko ginnaaw Sëriñ Tuubaa woon ko ginnaaw àdduna jëralu ko woon muy jublu loola nit la woon ku nga xam ne si tànkam liñ ci jot a xam daal ku ko tegoon ci sunna la waaye ku gëmoon seexul xaddim la waaye nit ku nëbboon boppam la ba jóge fi ndax bëggul lenn ci ak njabootam di yaafus ci seen wàllu jaamu yàlla wala ci seen wàllu diine ba tax na toujours lim ñu daan wax rek mooy góorgóorlu leen ci liggéey daal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day tib bi gën bi nit lekk ci biiram mooy bi nga xam ne si moom la ñaqal boppam loolu la ñu jàngaloon muy liggéey ak jaamu yàlla ak doon ay taalibe bi ku fonkoon liggéey la dëkk bii ñëpp xam nañ ko ni tànkam ci jaamu yàlla ak liggéey rek la ko tegoon xam naa ñu tënk foofu insha allahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëw ngir yàlla ak njaarnde te paari dama koo xam ndax ku bëgg njaarnde la waaw man nag sama wàllu bopp moom sëñ Misbah wax dëgg yàlla dafa nekk sama koo nga xam ne kii daanaka man mun ma wax ci moom ndax damaa defal di ma defal ba man mënatuma koo fay benn ngi nii toog muy taale mi mu tudde ma ko xarira nga ne sama kër loolu dafa doy ak bëggeel amit loo nga xam ne lii da ko fasante woon ak man loola moom jëru mari ca yegg ndax loola baatin la moo tax njaarnde
yéemarewu ma ko fenn du ma ko yemaleeg fenn nit nag ku ci jëm wax ji sax dama ba naa yem foofu wax ji daal mun fi ma bëgg a wax daal sama xol mayu ma sax Alassane jërëjëf sant nañ la gërëm nañ la bisimilah. damaa fekk ci si acteur et témoin xam naa sa diggante ak Cheikh Modou Misbah moo tax lii bu ko sëñ mu defee man dama ciy bég. ñun sunu xam-xam jógut ci sëriñ bi génnut ci sëriñ bi ndax ñun ñaaranu yar ka leen ñettal muy sunu way jur maa ngi yaroo ci diggante sëñ Basiiru ak sëriñ May ak sama waajur mën naa maa wax ci sëñ Basiiru loo xam ni maa ngi moom képp moo ma ko wax kenn du ma ko jottali kenn du ma ko nettali mën na maa wax ci sëriñ May loo xam ni sëriñ May rek moo ma ko wax bis bii nag day bis boo xam ni daa fàttali lu bari ndax bis bii bu musaa ñëw tund yëpp fi la ñuy daje fii ba Pekkees benn dëkk du des bu ko defee sëriñ May toog ci pénc mi di gàmmu sëñ Basiiru toog ci kër gi di gàmmu bu bët setee sëriñ Basiiru génn ci pénc mi toog sëñ May toog ci wetam mu dénk mbooloo mi ñaanal leen ñëwee ko gàmm gi sëñ May mujj a gàmmoo ci dëkk bii jóge Mbàkke takkusaan daa jot muy taw ba xaaju guddi mu soog a siwet ñu soog a tàmbali gàmmu gi maa teewe ba bët setee sëñ Basiiru kere génnut sëñ May moo génn woo sëñ Misbah ni ko toogal fii mu toog fi kanamam mu ni leen feenu dem di Touba Sëriñ Touba daa yëngul ak dara ñu di fa mottali ji sunu sunna waaye dëkk bii dafay jaamu yàlla ba suuf si liberté ci boppam sëñ Bayti Ndongo Joor mi nga xam ne daa xaman biir ak biti wéeru na ci guy gii joxoñ ni xabru yi day képp ku ñu fi denc jéggal nañu la benn lawbe jula képp lañ fi jéggal bi daal tey teg moom ci boppam ni lawbe boobee sax ku dem jéggal nañ daal ni guddi gi bu dikkatee ni ngeen ñëw fii ci pénc mi fu waay di dem soog faa dem ku ne ci tund wi na nga ñëw fii ci pénc mi ndax soosu libre ci boppam la suñu jaamu yàlla ba mu libre ci boppam kon ku fi ñëw am nga xaasiya daal ni nag Moodu mii nag moom ngeen fii fekk si ni ngeen sëñ Tuubaa wax na ni sama doom yooyu ngeen di dajal ci pénc mi ni ngeen leen moyu ndax dooley gaynde lañ yor ngeen xam ni nag këni lu mu weex doom baa ko gën a weex kon Moodu ngi nii moo fi ne tey di leen ko fekk si loolu fi la ma fekk ba ma sama baay di boole sëñ Moodu Misbah mar maa ngi moom keppoo yëkkati ko jox ma men Papa Sall topp ci ñu bëgg a jébbalu mu ngotul ko jël mu jébbal mu delluwaat njëriñ ba mu dellu si waatee ñu bëgg a jébbalu kilifaam gi wàccu liggéey mbooloo mi ànd ak mu bëgg topp ko bëgg koo topp mu def leen ci wata yët ko sëñ Fawa sëñ Basiiru ni ko ñii day dañoo bëgg a jaayanteeg man teew man xiyaam xaw ma fa doole ju ma am ju may doole la kenn ba mu jaayanteeg man kon mbooloo maa ngi nii nañ jaayante yow sëñ Moustapha Basiiru sëñ Moustapha sëñ Basiiru ni ko Mouhamadou mu ni ko am mar mu ni ko ëllëg bi sa yoon nekk mbooloo muy mi bëgg a jaayanteeg yow ñooñ jaayanteeg yow bu yow man xiyaamee dañu la dooleel ba koo bëgg a dooleel ko loolu maa ko fekk sëñ Modou nag dafa wax ni ànd ak fukk te mënu leen a defar mënu leen a jubbanti ànd ak ñett ko ko gënal ànd ak ñett ñu mënut a jubbanti ànd ak ko jubbam ànd ak kenn ko ko gënal ànd ak kenn ku mënut a jubbanti ànd ak boppam moo ko gënal sëñ Modou noonu la yore woon taalibeem yi la nga gën a naw boo ko yëtee sëñ Modou Misbah na ko teg fi kanamam di la dàgg ci sunu borom di la dàgg ci sunu borom di la dàgg ci sunu borom ba nga dee ni lii nga yët sëriñ bi da koo bëgg loolu moo di woon jikko
moo di woon aw melokaanam sëriñ Modou tund wi nu nekk ku jaayantewul moom itam sëb sëriñu ndax la nga koy nangu la ngay nangul sëb sëriñ da nga ko nangul te dina la defal loo xam ne lii boo sàggane sëb sëriñ du la ko def loolu jikkoo ma woon ab taalibeem seetu woon lu mu koy jox lu muy xalaat ci taalibeem lu mu ko dimbalee ndax ab taalibeem day am ngénte sëñ Modou ñëw tudd si ko yit comme tuddal ko ab taalibeem day bay day jot du am lu mu ji sëñ Modou jox ko aw jiwu mu bay ko sëñ Modou ab taalibeem day toog ba doolu diggante mu yëkkati ab dund dugal ko ci këram loolu sëñ bi daana ko jëfe loolee mu doon jëfe nag yoo doomam yii di njabootam giit ci yoon woowu lañu aw kon yal na leen fi yàlla yàggal yal na leen fi yàlla wéral yàlla bu saytaane am yoon ci seen diggante man nag sëriñ bi mënuma cee wax lu bari daal waaye li ma ci xam bari na jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله yéen bokki jullit yi fi daje bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci seeni tur ak ci seeni sant di dalee nag nuyoo boobu ci sunu kilifa muy sëriñ maam Tawfeex di xalifa a Cheikh Mouhamadul Misbaax yal na yàlla yokk ay leeram fa mu nekk te taas nu ci barkeem sëñ maam bi nga xam ne mooy ab xalifaam itam ataalallahu baqaahu yal na yàlla guddal aw fanam te dëgëral ko bu baax nuy jël nag nuyoo boobu di ko teg ci loxoom yu tedd yi di sàkku nag ci moom mu tegal nu ko ci loxob baayam yu tedd yi mu toogal muy sëñ Mbay mii bokk ak sëñ Misbaaxu lépp ak sëñ Taal Ami mii nga xam ne day woon rakkam ba noppi di woon xaritam ak sëriñ Moodu Maamun mëne nga xam ne doomi saamaam sëñ Daaru la moom saamaam Maama Ndaagu bokk ak sëñ Misbaaxu ca Maam Paate Tagat di sàkku ci moom it nuyoo boobu mu tegal nu ko ci loxob rakkam yi li ko dagg ci Cheikh Mamadou Bachir mi ba ci tut tànk yëpp tegal nu ko itam ci loxob taalibe yi fi tase yëpp la ko dale ci Baay Isaa ba ko mujj jébbul ci sëñ Misbaax tegal nu ko itam ci loxob bokk yi nga xam ne dañuy bokki sëñ Misbaaxu te ñëw ci gàmmu gi mu nuyul ñu leen ñoom ñëpp tegal nu ko itam ci loxob dëkkandoo yi muy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ak di saytu dëkk bi wóotu ko ci dëkk bi gannaaw bu ñu leen nuyoo nag gën jaa tedd nuyoo muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen siyaare sëñ Alsaan da nga ma laaj nag laaj bu am solo te tontu li xaw a jafe lool ndax mbir bu fekkee ni fekke woo ko mën naa am la nga cay mën a wax mooy rek da nga ci dégg yu bari waaye da ci am yoo xam ne dalay doy am ca yoo xam ne du la doy xanaa ko ñu jéem a xool rek ci dégg-dégg yi nga xam ne dégg nañ ko ci tamu yu nu jàpp ni daal doy na nu joxe ko sunu ko waxee bu fekkee ne noonu la alhamdulilahi rabbil alamin waaye nag su fekkee ne itam du noonu nag nu jéggalu sunu borom subhanahu wa taala ndax Cheikhul Xadim wax na ci Jawharun Nafis muy téere boobu nga xam ne Laxdari yu bi Abdourahman al Akhdari way wesar sëñ bi ñëw way ko sëriñ bi daf caa wax ni képp koo xam ne wax nga maanaam lu amut maanaam mooy fen wax ba day dem ba asamaani juróom-ñaar mu wax ni man maay fenu diw sun borom rëbb diw moomee malaayika yi rëbb ko ñu bindal ko juróom-ñaar fukki junniy ñaawteef yoo xam ne ñaawteef wu ci nekk toll na ni jabalu Uhud kon wax lu amut dara jëru ko
li nga ma laaj nag kañ la Cheikh Al Hadji Malick ñëw Njaarnde ak kañ la Cheikhul Khadim ñëw Njaarnde ak aslëf ci taarixu Njaarnde ak kiñ fi fekk si woon muy Mamour Gouma Binta mooy woon kan. ma lay wax ni mas naa koo laaj sëñ Misbah yéen ñëpp xam ngeen ko ci ak maandoom ak sàmmoonteeg diggam ak boroomam ndax daana wax ni sharia ak xaqiiqa shariatul mutahara mooy nga sàmmoonteeg cëri juróom ñaar yi muy aw làmmiñ maanaam gémmiñ ak biir akum pëy ak ñaari loxo ak ñaari tànk ak ñaari nopp ak ñaari bët nee na loolu mooy sharia mooy cëri kaw yi xaqiiqatul munawwara nag mooy xol bu ko defee nag kon ku mel noonu nga xam ni mi ngi jànge fii ci Njaarnde alquranul karim jànge Tiwaawoon sharia mi ngi ko jànge Tiwaawoon jaar na fa ci sëriñ su bari wax na ni bi muy ñëw ci Cheikh Mouhamadul Bachir muy sëñ Bachiru moom sëriñ Touba nee na bi muy ñëw ci moom sharia andiwu ko bu doon sharia rek sëñ Bachiru Mbàkke du ko gis waaye xaqiiqa ko andi ci sëñ Bachiru kon mën nañ ni ñaari tànkam benn bi da koo tegoon ci sharia benn bi mu teg ko ci xaqiiqa kon kooku fixa la maanaam mënees naa dëgërloo ay waxam maanaam daal di ni may Cheikhul Khadim itam xam nga bi baayam sañcee Mbàkke Kajoor booba Lat Joor mi ngi sugeer man ko waaw mu ni ma nag baayam bi mu wàccee ab liggéey ku ñuy wax Balla Ndumbe Maar Sill julleeku ba ñu defal ko li ñu ko war a defal yëpp ba àggal ba denc ko déqale ba yeggal ca loola at ak genn wàll sëriñ bi continué na yor daara ja bi sa borom dogalee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala tu rabbihim bi darsi faqat boobee la daal di wax tongay ni leen képp koo xam ne li nu bëggoon jàngale fi indi woon mën ngaa dem wuti sëriñ bu la jàngal muy cheikhu taalima waaye koo xam ne nag da ngaa bëgg li nu bëgg nga dox ci ni nuy doxe maanaam mooy wéy ci ndigal yi tey teetare yi loolee ba mu ko defee ñu bari ci donga yi dañoo daal di ñu ëpp ci donga yi dañoo dem ñu néew toog mu ne nag diggante bii baayam noppaloo ak bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñu diggante boobu mat na at ak genn wàll waaye nee na sëriñ bi it diggante boobu wëndeelu na ci dem ci nit yàlla yi ñi ciy dund ak ñi ci wàccu liggéey ñëpp mu di leen siyaara maanaam ñiy dund mu siyaare leen ñi ci wàccu liggéey mu dem ci seeni bàmmeel siyaare leen ñaanal leen bi mu ñëwee rek la fekk maam Alaaji Malick Si radiyallahu taala anhu moom itam maam Alaaji Malick itam dafa wax ni def na fi juróom-ñaari at bi maam Mor Gumba Binta wàccee ba mu jébbal ko boroomam nag la door a delluwaat jëkkoon naa dem Tiwaawan waaye bi mu wàccee dafa ñëw jébbal ko boroom martial ko delluwaat mu daal di wax ni kon moom itamit temps bi nga xamee ni tubaab bi ñaaw na njort ci doomi soxna yi jàpp ni daal bootul danañ masat daje ak moom ndax xam nga bu ngeen xoolee diggante tubaab bi ak Maba ca Ñooro xool diggam ak Ahmadou Cheikhou ca Samba Sadio lañ fa daj tubaab bi ñaawoon na njort ci ni bootul sëriñ si mën nañoo xëy def benn coalition dal ci kawam ba tax mu ne woon léegi nag day fexe sàkk ci pexe daal fexe nu mu mën a naxanteeg ñoom ba téye leen mbaa mu teqale leen ak nit ñi ba seeni woote mën a dakk loolee nag ba mu amee ci dogalu sa borom wax nañ ni maanaam sëñ Misbaa ni ma jamono boobu yàlla rek laa koy seereel ak yonent bi ak sëñ Tuubaa daf ni booba dañoo wax ci dañu bu ñu waxee ni dañuy jéem a arrêté yëngu-yëngu sëriñ si ndax ñaaw njott gu ñaaw njott ci moom la am ku ñëw ci Seex al Xaaji Maalik fii ci Njaarnde ni ko daal sëriñ Tuubaa moom décidé nañ ni dañ koy jàpp ba noppi ca Mbàkke Bari booba sëñ bi fekk na moom jóge na Mbàkke Kajoor ba dem Mbàkke Bawol ba jóge fa sanc Tuubaa ba dem Mbàkke Bari
ba tubaab bi am ci moom soxla war koo woo mu wuy ji Ndar ñu ni ko nag ku ñuy wax Masamba Jéeri Jeng ab jarbaatam doon liggéeyee ci kër gouverneur wax ko moom moo ñëw ni Cheikh Al Hadji Malick léegi tubaab bi pour jàmm rek mën a am benn bruit bañ a am ñaar rek laa gis mooy nga dem ba jege ko boo xëyee mu xam ci loo xëy soo gontee mu xam ci loo gont wala boog nga dem fu naqari foo xam ne nit ñi duñ la fa fekk su boobaa mën naa ñaaw njortam mën naa rafet waaye bu dul loolu njortam mën naa ñaaw ki ñu wax si Ahmadou Bamba sañ nañ kayit yi ñu ko war a jàppe ba noppi mu ni ma nag kon booy xool jógeeg sëriñ bi ci Njaarnde Alaaji Malick ci Njaarnde su réewul ak jamono bi ñuy convoqué sëriñ bi Ndar waaw lu sore 1895 ak jógeem daal di ma ak ñëwam nag moom saa maam Mama Joor mii doomi sëñ Mor Gumba Binta moom moo ko jële woon waalo andi ko moo ko jëlee woon Ndar andi ko Njaarnde ci xame gum xame woon ak moom bu yàgg xamoon ni Cheikh Al Hadji Malick ku ragal yàlla la ku nangu woon a jaamu yàlla la ku set la woon ku bëggoon dundi aw ñaqam la mu gis ni nuroo na ak ay jikko ak sëñ Mor Gumba Binta Amar te sëñ Mor Gumba Binta boobu am na suuf su yaatu muy mu daarante ak moom di naxanteeg moom ba andi ko Njaarnde ginnaaw bu mu ci amee ndigalul baayam léegi nag kon 1895 boo ci mooyee 7 ans daf lay daal di jox 1888 kon diggante 1888 ak 1895 da ngay mën a jàpp ni xëy na juróom-ñaari at yooyu def Alaaji Malick def waaye xam nag exactement bis ba ak weer wa ak at ma dëgg-dëgg xëy na dana xaw a jafe léegi nag bu dee ci ñëw Serigne Touba ak ñëw maam Alaaji Malick noonu laa ko mën a gise man dat yi bu fekkee nag li leen fi andi woon sëñ Mor Gumba Binta min fekke woon moom it nangoo naa ci sëriñ bi moom Cheikh Mamadou Misbah mu ni sëñ Mor Gumba Binta nun sunu maam Mouhamadul Amin bi mu jógee Madinatul Munawwara dafa sanci jéemul bi mu sancee jéemul am doom ju ñuy wax Gumba Ngóone ku neex soxna Ngóone Juuf di woon ab séeréer moom la ko amaloon moom lañ ko mayoon mu am ko ci Gumba Ngóone moomee moo sañci gàdd yal mi ngi fii rek suñu diggante gàdd ak Njaarnde ñaari kilomètre rek la léegi nag ba mu sañcee gàdd yal moom it am ñetti doom ku ñuy wax Maxtaar Kodde Njaay ak ma di Paate Maymuna ak ma Gumba Miimuna léegi Maxtaar Kodde moom moo mujj jóge gàdd yal dem Bawal diggante gàdd xabsu ak gàdd taax ak mbaabi ndaari gàdd dëkk yooyu naar yooyu nekk Bawal yëpp ci moom la ñu soqi koo nee na léegi nag ñaari ñii di Paate Miimuna ak ma Gumba Miimuna ñoom ñaar ñoom Paate ma Gumba Miimuna moo des gàdd yal continuer yore dëkk ba Paate Miimuna rakkam nag ñëw moom sanc Njaarnde gi tudde ko Jaarullaahi sanc ko ngir yàlla di fi jàngale alquran kon da ngay mën a wax ni Njaarnde ci gàdd yàlla bàyyi ko ci jéemul léegi nag ci biir loolu Paate Miimuna moomu nag moo juróon ku ñuy wax Gumba Naar juraat Paate Tagat léegi nag Paate Miimuna mi ko sañcoon bi mu noppaloo dañ ko yóbbu gàdd yàlla nee ñu fa lañ ko denc Gumba Naar mi nga xamante ni mooy doomam jur Paate Tagat ginnaaw bi nga xam ne Paate Miimuna wàcc na bañ delloo ko gàdd yàlla ba denc ko fa dëkk bi dafa xawoon na raat waaye Paate Tagat moo ko raddi Paate Tagat nag moo jur Gumba Binta ak Njaga Binta ak Mamdine Paate ak Madina Paate ak Gumba Naar ak ma Batóor donc léegi nag Njaga Binta Mor Gumba Binta moomu yàlla dogal na nag moom moo tombe ak jamono yi Seexal Xadiim ak maam Alaaji Malick ci zahir wax nañ ni Cheikhul Xadiim bi mu fii ñëw sëñ Misbaahu nee na maam Mor Gumba Binta dafa dégg sëriñ bi ak wooteem ci Mbàkke Kajoor ci wax jooju moo waxoon ni képp koo xam ne jàngale fi indi woon mën ngaa wuti sëriñ bu la jàngal waaye koo xam ne da ngaa bëgg li nu bëgg na nga dox ci ni nuy doxe maanaam ngay wéy ci ndigal mooy ak taalibe loolee nag ba mu ko waxee ñu ëpp ca dongee dem ñu tuuti daal di toog ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettee ci Irwaa Nadim nee na maam Mor Gumba Binta it dégg na loolu dem seeti ko ni njaboot gi toog leen ba mu ko seetee nag ba dikk
la wax njaboot gi ni leen keem a gis du sëriñ buy jàngale du seexu taalima seexu tarqiyal ku fa dem doo jàng waaye képp koo xamante ni bii ni jàng nga alquran ba la nga ca war a xam nga xam ko jàng sharia bu leer soo demee de boobaa na nga xam ne raxas nga sa ndab ba mu set wecc mën na la koo duyal boo dékkandoo mooy mën na laa jox xaqiqa mu xaqiq la léegi nag ci la ñëw tàmbali nag gën a soññ ay ngànjam taalub jàngoom gën a bërëx doo ngay di jàng bu baax ba sa borom dogal nag Seexul Xaddim bàyyi ko aadulaay ni mag ña ndax njaarnde sori na fii ñu ne ko xaw naa xëcc day Mbàkke mu ni dañoo amoon yéene àgg fa ku ñuy wax Jëloor Jaañ ni ko soo yaboon ci nga waru gëléem day Mbàkke ma toggale ci sama gëléem gii sëriñ bi ni ko dees na ko jéem Jëloor moomee sëñ Misbaa nee na moo ko togg ca gëléem ga andi ko bi muy tollu gëtti ndongo la daje ci àll bi la am soxna su doon taxan foofu mu ni maam Cheikh Anta mi nga xam ne moo ko doon santu soxna siide yi sama borom xamal na ma ne denc na ndox ci taatu geer na ko andi ma wàcc daa am lu ko sama borom di fàggul te ci sama jëm ji la koy jaare maam Cheikh Anta wax ko soxna sa génne ndox ma jox ko sëriñ bi ni cëpp wàcc jàpp ba àggal ni maam Cheikh Anta soxna si na wax lu mu bëgg sama borom defal ko maam Cheikh Anta ni ko sëriñ bi nee na nga wax loo bëgg boromam defal la ko mu ni ko nee ko damaa bëgg bu ma faatoo mu yóbbu ma àjjana sëriñ bi ni ko nee ko sama borom ne defal na ko waaye fii ma doon jàppe na ko mandargaal su fi bàyyikoo ñu denc ko fi foofee fa lañ ko denc bàyyi mu niru saadi nettal na ma nee na ñoom daanañ dem di ko siyaare ji léegi nag ku ñuy wax mbay baati moo tabax jumaa jooje ca gëti ndonga nee ñu ca kaw soxna saw seen ko teg ba mu fa jógee bay tolloog yoon wi nga xam ne moo jógee Daaru Saam jëm Pekkees ak yoon wi jógee gëti ndonga jëm si Njaarnde fa la dajeeg soxna suñuy wax soxna Fatma Lay mu yokk ay jéegoom ngir yittewoo sëriñ bi maam Cheikh Anta ni ko daa mel ni di soxna si daa yokk ay jéegoom ngir yittewoo la mu ni Jëloor nekk ko Jëloor ni temm taxaw soxna si ni jaroob sukk nuyoog moom sëriñ bi ni ko na nga tudd mu ni ko soxna Fatma mu ni ko na nga sant mu ni ko Lëy mu ni ko ana nga bawoo mu ni ko Daaru Saam mu ni ko kuy sëb sëriñ mu ni ko Seex Masamba Jóob Saam mu ni ko boo demee neel sëb sëriñ ab sëriñ ma ngi koy nuyu ma nga jëm Njaarnde soxna si daal di yenn ko woggu gerte yam yan woon ak faaka ya daal di fëx daw aw xel ba muy yegg Daaru Saam tombeek jant bi toll ci di waaji so soxna su doon damm ak niit ngir dekkal reer xam naa booba xel wi jàpp na ko mu daanu mel ni lu xaw a sonn lool léegi Seex Masamba ñëw ànd ki donga biñ ko defalee li mu koy defal ba mu xiqi Seex Masamba ni ko ana loo gis mu ni ko damaa gis ku raglu toggees ko ci gëléem ma siyaar ko mu laaj ma noo tudd ma wax ko mu laaj ma noo sant ma wax ko mu laaj ma foo bàyyi ko ma wax ko mu laaj ma kuy sëb sëriñ ma ne ko yow mun ma neel sëb sëriñ ab sëriñ ma ngi koy nuyu ma nga jëm Njaarnde Seex Masamba ni bërit ma sama sang ba dañ koo daba ko naaru góor fekk si na ngan nga fii wax nañ ni Mamour Gumba Binta bi ku baax ki di agsi dugg Njaarnde war ci gëléem gi Mamour Gumba Binta def ni kii de mooy kañ ma kama siyaare ji woon daal di bëgg lool ci loolu der bu mu dencoon la daal di génne lalal ko timis ji jot Cheikh El Hadji Malick it bàyyi mu niru saa di nettali na nee na Sëriñ Tuubaa maam Alaaji Malick teral nag fa yaari teraanga ndax dindi na kaalaam ci mbaggam lal ko ci kaw der bu Mamour Gumba Binta bi Cheikhul Khadim taxaw ca daal di leen jiite nee na jiite na leen fa timis jiite na leen fa gee moom sëñ mis baaxul mooy netti lool nee na jiite na leen fa timis jiite na leen fa gee jiite na leen fa suba jiite leen fa tisbaar léegi nag maam Ndonga Joor bi nga xam ne mooy taaw Mamour Gumba Binta sancaloon ko fee ca bayti maanaam Mamour Gumba Binta ànd ak sëriñ bi ak maam Alaaji Malick ñu dem ca sanc ba fa la jullee tàkkusaan dellu siwaat tàggoog mbooloo mi door dem sëñ mis baaxul nee na lañ ko jëkk a terale mooy ab fonde ñu koy wax buru lañ ko dox ci bu yooyee jamono nee na biñ ko léegi ko tegalee yetti kook lañ ci teg senn kook si ngir Serigne Touba senn kook si ngir maam Alaaji Malick seneen kook si ngir Mamour Gumba Binta nee na ñu jël yaari kook yi teg ko fee Cheikhul Khadim moo tudd yàlla tàng mus tàng leel Mamour Gumba Binta jox Alaaji Malick mu tudd yàlla tàng mus tàng leel Mamour Gumba Binta Mamour Gumba Binta ni ko man day Mbàkke yaakaaroon naa ni danga ma teggi mu ni ko ku mel ni yow du na fi barab deesi ko teggi wax na ni it maanaam
ba ñu xëyee tund wépp daje ñu di ko teral ak di jaayanteeg moom ak di ko diis seeni soxla muy soxla yi jëm ëllëg ndax sëñ Tuubaa ku ne xam ne ëpp na gan ku ñuy wax maam ma ndaagu moo jur maam sëñ Daaru mi jur Baye Modou Mamoun mais moo xaacu ni sama sabu njës yu wii wépp fas woo xëyee daa ñëw ngir sëñ Tuubaa bu mu añalaabam nañ ko buddi lépp ñadd ko añale ko fas yi ñëw ngir sëñ Tuubaa bi nga xayante ni bii ni nag toll na ci war a gont maam Mor Gumba Binta daal di jël maam Ndonga Joor ak maam Paate Joor jébbal ko moom sëriñ Tuubaa jël maam Ibra Joor ak maam Mama Joor jox leen Alaaji Maalik gannaaw bi nag la maam Ibra Joor door a bàyyi ko ci Seex Alxaaji Maalik ñëw jébbal ci sëriñ Tuubaa muy histoire bu gudd boo xam ne dafa xaj loolu léegi nag ci biir loolu wax nañu ni sëriñ Tuubaa bi muy daataan dem bind na wax ni fajtahidu li annani wajadtu naasa fil fudul walakin uxaawiluhum fil xaqi xatta adxalahum fil xaq walakin wajadtu abaakum fil xaq wa kuntu maahum fil xaq daf ni na ngeen farlu man de damaa fekk nit ñëpp ci ay caaxaan ma jànkoonteeg ñoom ba teg leen ci dëgg waaye damaa fekk seen baay bii ci dëgg ma ànd ak moom ci dëgg kon loolu day wane ni nun naka jekk toolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon di ruux-ruuxal sëñ Tuubaa daa ñëw dàq noo bay gën noo rafet aw mbay nu rocc suñuy gopp dem ca gannaawam mu dooñ nu waaye nun naka jekk ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam amunu maamu tuub ci lislaam rek lañ ma sa ne Seex al Haaji Malik Seex al Haaji Malik bi muy ne fii di fi ñëw wax nañ ni àndaaram njëlam ci benn àndaar la tolloon moom Seex al Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu waaye bi mu fi jógee njëlam àgg na ci ñeent fukki àndaar moom it bari nañ ñu bari ñoo xam ne fii la leen defare fii la leen mu xaddamale boo demee fii ci ginnaaw dëkk bi ñaari doomam a ngi fi mu denc leen fi ku ñuy wax soxna Zeynabu ak ku ñuy wax sëñ Cheikh Tidiane kàmbu Maodo nga ne moo ko gas kaddu njéemee ngi nii wax na ni sëñ Babacar Si doon na fi jànge alquran radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa ñëw fi julli fi salawaatul xams kon dëkk bi yéen ñi nga xam ne da ngeen fee bàyyi seeni soxla bàyyi seeni yitte ñëw ngir dundal si fi guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen xam ne dundal ngeen ko ci al buqaatul mubaaraka muy pàkk bu barkeel Cheikh Mamadou Misbah mi ngeen fi fekk si woon itam wax naa leen ko maanaam fii la jànge alquran Tiwaawan la jànge sharia njaarnde la jànge njaareem la tërbiyewu sëñ Basiru ba am ab cër ci sunu boroom daana wax ni mas naa koo bëgg a jëndal ab télévision ni ko dama la ko bëgg a defal ci kër gi nga mën nga xool bilaadul arab loo fa bëgg a xool ak yooyu di ko wétli ko mu ni ma daa am lu may xool te damay bañ mu làq ma ko ñu daw teg ci ñaareet mu ni ma léeru lu ma la woon li may xool lu mu doon di ma ne ko déedéet mu ni ma sama bët yi mulku rekk la yam waaye damaa yore bët yoo xam ne malakut lay xool loolee nag laay bañ ko ma ko làq moom Cheikh Amadou Moussa kon loolu wane na ni borom basiira la woon loolu sëriñ bi di wax ci xoqanaan yaral xafaaya bi aynil qalbi zaahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati nitu yàlla bëtam bu janoog yow xoolatul li ci kaw waaye la ca biir lay xool bëti xol yàlla joxoon nag ko wax mas na maa wax ni ma na nga moytu parparloo man ko mu ni ma déedéet ñi xam ñëpp day àndandoo nañu ci benn baat mooy ragal man arafa xaaf ku xam li xew rek ragal ku xam li xew gis lii ci kaw bokkul ak li ci biir kooku nag bëti xol la yoroon yoo xam ne waxtaani ko xajul ci jataay bi te it li mu ëmb ci suñu xol ëpp na loolu te it laaju ñu ni woon loolu dañoo xiir rek sax ba dugg ci waaye lu ñu laajoon mooy sancu njaarde ban dat la woon ak maam Alaaji Maalik mi fi ñëwoon ak maam Seexul Xadim mi fi ñëwoon ak maam Mor Gumba Binta moom kan maam Mor Gumba Binta itam wax nañ nit werdu qaadir la yorew jaamu yàlla bu set wicc la woon ku doon jaamu yàlla ci alquran ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu ku Sëriñ Tuubaa fekk si Alaaji Maalik fekk si la wane na ni ku set wecc la woon ñooñu duñu jaxasoog ku tilim duñu jaxasoog ku tegul tànkam ci alquran ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wasallam te ñoom ñaar ñëpp fekk si nañ ko fii maam Mor Gumba Binta werdu qaadir la yoroon maa ngi ko nangoo ci sëñ maam ñii mu doon ko wax sëñ Misbaahu ma dégg ko mu ne werdu qaadir la yoroon ay doomam nag dañu séddale woon Sëriñ Tuubaa ak Alaaji Maalik nit ku baax la woon ku set la woon ku sell la woon ku lewet la woon ku xajoo la woon borom diine la woon
al ilmu siimatahum wal xilmu daydanahum duuna daawee wa inkaaril maqaamaati la sëñ Tuubaa ci gaa yooyu la bokkoon asalaamaaleykum wa rahmatulah.